asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seeni xibaaru météo waaye laata lool rek ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu nga ko jëlee fële ca île Sapo mu nekk ca Toubacouta ci région de Fatick ñuy tàmbalee nag suñuy xibaaru météo ak asamaan soo xamante ni niire ñu nga fay takku ba tey waaye tàngaay boo xamante ni dina fi desandi te suñu image satellite du jour sax mu ngi ñuy wan ne que ni niir yooyu mën na nekk ci biir asamaan si daanaka si gox-goxaan yu bëri ci réew mi waaye fu muy gën a takkoo nag tey ci guddi gi mooy ci bët saalum réew mi fu ci mel ne Ziguinchor Sédhiou Kolda mën a yegg ba ci Kédougou mën fa indi sax ay tuuti wis waaye li des ci réew mi nag niir yi ñu fay am mooy ay niir yoo xamante ni dañuy doxantu nag tàngaay bi nag tàngaay guddi gi di fi desandi température yi mën a toll si ñaar fukki degré ak ñaar mooy température bi gën a suufee ñu koy am booru Louga ba si ñaar fanweeri degré ak ñett ñu koy am ci Bakel mooy température bi gën a kawe fanweeri degré ak ñaar ñu am ko si Matam ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ñu am ko si Kédougou ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu am ko si Tambacounda ñaar fukki degré ak juróom-benn ñu am ko si bët saalumu réew mi fu ci mel ni Ziguinchor Sédhiou ak Kolda waaye tamit si digg réew mi booru Kaffrine mu mën a yëg ba ci bët gànnaaru réew mi fële ca Podor ëllëg si bëccëg bi température yu kawe yi di fi desandi mën a toll nag si ñeent fukki degré ak juróom ci biir Kaffrine daanaka foofu la température yi di gën a kawe ñeent fukki degré ak ñeent ñu am ko si booru Linguère waaye tamit fële ca Bakel ñeent fukki degré ak ñett ñu am ko si booru Diourbel Podor waaye tamit fële ca Matam ñeent fukki degré ñu am ko si bët saalumu réew mi fu ci mel ne Sédhiou Kolda waaye tamit fële ca Louga ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu am ko si booru Dakar loolu yëpp nag buñ ko amee du tere asamaan si niir dinañ fay doxantu ba mu des Matam foofu nag jant ba moo fay gën a teew waaye buñ ñëwee ba si biir booru Kédougou foofu asamaan si niir yi dina fa gën a takku ñu fay xaar nag ay tuuti wis rek yoo xamante ni mën nañ ko am suba ci bëccëg bi ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi nga xamante ni ki ko jël mu ngi tudd Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Faye ñu koy woowee Ahmada si xarala yu yees yi ñu leen di wax ni yéen tamit mën ngeen ñu yónnee seen nataal yi gën a taaru si suñuy xarala yu yees ngir ñu mën ko jàllale si suñuy xibaaru météo mbokk yi lii lañu amoon si li leen doon dégtal si xibaaru météo di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm wasalaam